Na tangi nanu begal mambo na tangi Senegal na tangi nanu begal mambo na tangi Senegal na tangi waguri juma kulimba baba kale na tangi Senegal na tangi soino kasan sama sehi layo na tangi Senegal na tangi Ibrahim ngome ngone wila dinala na tangi Senegal na tangi waguri joke la bangore na tangi Senegal na tangi Ibrahim ngome dauda moisa bayo na tangi Senegal na tangi waguri ngomkhore layo na tangi Senegal na tangi Ibrahim ngomazor nga bokal ayo na tangi Senegal na tangi ajuma jogo tayma wayla jinala na tangi Senegal na tangi ibulaye tayma wayla jinala na tangi Senegal na tangi ablay jo be merigina playla na tangi Senegal na tangi waguri tayma wayla jinala na tangi Senegal na tangi ablay jo be guri daba puila na tangi Senegal na tangi ablay jo be guri amijalo na tangi Senegal na tangi seinu jo be umi moisa ayjo na tangi Senegal na tangi asan jo be umi moisa ayo na tangi Senegal na tangi waguri tayma begal mambo na tangi Senegal na tangi fallu sene satu moisa ayo na tangi Senegal na tangi fallu sene goribu solayo na tangi Senegal na tangi waguri gorom jeme wase na tangi Senegal na tangi waguri bayum bayde layo na tangi Senegal na tangi Sergio negori rwede layo na tangi Senegal na tangi Aliou ngome ajuma jogu beyo na tangi Senegal na tangi ana cherninge bayu aida layo na tangi Senegal na tangi seinu jo be goro yal digen jo na tangi Senegal na tangi waguri tayma wayla jinla na tangi Senegal na tangi tayma begal mambo na tangi Senegal na tangi jokella bangom hore la dalay wo na tangi Senegal na tangi Ibrahim ngom aju la dalay wo na tangi Senegal na tangi jokella bae roki moisa mamo na tangi Senegal na tangi waguri umi moisa ayo na tangi Senegal na tangi goro yal digene tayma wayla jinala na tangi Senegal na tangi waguri tayñu begal mambo na tangi Senegal na tangi waguri tayma begal mambo na tangi
tangé na tangé Senegal na tangé buso bali sene sama tau bilai woi na tangé na tangé Senegal na tangé efasene yayo usu bebe na tangé na tangé Senegal na tangé Sergio ne kor la digeno na tangé na tangé Senegal na tangé Gore taima begal mambo na tangé na tangé Senegal na tangé emoche ne taima wila jinla na tangé na tangé Senegal na tangé edese sen taima wila jinla na tangé na tangé Senegal na tangé emoche ne koreal digeno na tangé na tangé Senegal na tangé emoche ne taima begal mambo na tangé na tangé Senegal na tangé emoche esenunga bokali ay boy na tangé na tangé Senegal na tangé ewa gore gore al digendo na tangé na tangé Senegal na tangé. Masha Allah, Masha Allah, mu melne fangom woné nak bopom li nak lañuy wax nak waye li nan lo doon lu né rek la fay deugar té Masha Allah fangom day ma bëgg rek nga diko til ma ci nga xamanteni mom nga way nga wax ma tay ji li nga way lan la. Waw Seynou Diop yoboma laaje dama lay wax ndax way yi tay dañ ko doon ci sunuy mam ba ci sunuy yaay may and ak sama doomu ndey ñu doon jëk way lamb lamb dañ ko doon woy ca dekk ba bañu ñew fi Dakar wax deug yalla di and di woy mu nek sarano ñuko wax yande ñing ño bokku ben nday wax deug yalla newma andatuñu batay ndax yeen sa dina ma wo sax ma dem jappale ko ci programme am ndax wax deug yalla bu mënuma ko bayyi mënuma bayyi ndax ño bokku nday wa ci lamb lañ jëkkon di woy ndax woy suñu yaay ñoo doon and ndax dombur sambu moy sama yaay don and ak yaayam say ñing moy yaayam bu so fay tukar jepp ko deg mom momon yoon wi mu jite won mu donon fukki nit ak ñaar ñom ya ulay ak awa cheikh ya jeyi ya buso ya say sama yaay ñom ñepp ño don and deug yalla kon ñun buñu woyé dañ ko don deug jëw mu melne fangam tay ji buñ la déggé dañuy gëss yandé koddu sen yann ko yalla yégam waaw yandé koddu tay buma la né wax yandé koddu presque mo ouf ñi tok ci kër gi kër gi ma tok tay yandé koddu luma jël ci mom dama dafa war daan ndax sama jaam la ñi ñom bu sa ndjay mek ñom mam dara rakama len don ouf ay domam ñoy jaamu ci kër gi machallah mu ouf xalé nak bo gañu mom mu continue ouf len ba kérok ba fallu mu jigen di sey yand ko do ko mur fi ci kër gi machallah mu melne don geewal taxata way parce que deg defa ñu gëss nga xamanteni dañuy nek ay geewal pire mais duñu way geewal way bi dañ ko don wala dama ko don ci kan nga ko donné ci sama yaay ci yaay da don way dara sama yaay da don way don and ak say ñing bu so fay ñom yaay jey ñom ñepp sama ko don mak yande ño don and yande ñing sama doomu nday ño don and deug yalla fofu nonu bëgg na fa dugg sax muy yande ñing amate tay mu ngi sorano ak deug na ne xaaliss mo leen boole ba yeen ñaar dama tole lolu même budul xaaliss sax dafa am nekkin go xamne man bëgg na ko lek sama ay million waye condition nga lek ko nenen mais affaireu khas ko nagn ko ba tek fe rek ndax non bëgguma ñu tek ko fe parce que tay samba tali tay mo la set ci té samba dafa bëgg mom lepp ñukoy tek ci bir raay bi xam nga tay ji fangom tay ji buñu wax tay ji fangom deug waxtu wala tay ji yam fi waron nañu romb fiñu dégg yanday tay ji fofu lañ la waxone dégg wala sax wala fuko wessu parce que tay ji bo ne del way dañ nan xal dañuy xamne carrément tay ndono giwal dafa way mais tay ji lila bolé yanday waaw dama bëgg tay ji nga tek ko ci la table xam nga setané la rek Diop setané la rek du dara setané la en plus xam nga itam ngeen di and liggéey nga yor kër don jabot di and ak sa doomu nday ba ngeen di xalé bañuy wuy ay xalé ndaw lañu
kon dama do fi ne sunu and dara war ko na yak ci aduna bu baax waye na xeyna ni mu meuna deme ak man ni may deme da dul ben yow dan ngay deme man damay dem luma liggey indi sama keur mom kuma kumay andal mom luma liggey def ci posetam te nit boy and ak sa doomu nday yermande mo fa wara ne mais bu ko jaay doole doole amatul gis nga ñi ngay gis ñuy dem yépp tay alal bu doone kuko am tay dang koy yobale ñu bari duñu dem deug la waye xeyna bu la alal jitalé ak alal jitalul mënu ñoo and deug la waye taxul ma bako nak ndax tay bu soxla woma leg téléphone damay son sama yër dem awul ko ndax xamna ni man fumako awul mu xamna awul nako waaw waaw mashallah fa nga mu melni amone nga ben dom bu ñuy wax asubago waaw asubago nekkon fecc kat ko xam ko and ak ñom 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 andey fatu dem na fune est ce ba mi dugg ci milier bi nga xamanteni moy milliard est ce neexon na la wala dama deggul ñu ne carrément bam ci doga dugg da nga taxawon opposé wu ne yow carrément sa dom du fecc waaw lolu bogo gisee xam nga dem fecc asubaro presque gambi moko yak ndax dafa demone gambi tourné yu bari yu warona def fi warona tukki yonu gambie bi moko yak mais asu fetcham budon sénégal atimam gambie amna ko sénégal ñimu ñi nga xamné mo len don jangal fet yépp tay da ngeen di gis ci télé dég leen ñuy tukki way mu jantal gi mu dem gambie yonu gambie bi yakal ko ko mais même ki xalé bi di fet tay num tuddu sa Jamil Gueye mom moko jangal fetch Jamil Gueye makay nuyu de passage bu nek ndax Jamil Gueye mom ko am ngor la Jamil Gueye day tok tay bu tasse ak mom nako fuma mune fetch taxaw ci geew yow la kon astu munuma la fay xale bu bax la bu waaw xale bu am yar la bëgg nak limuy def ndax mom itam fumu tasse ak astu borom bala wax dara nako na astu sama mag di yama jangal ar bi ma nek tay yama ko jangal astu mom luko tardel Gambie la lan la don def da don fecc Gambie di feccal ay tubab di jangal ay tubab fecc yo mom wax deug yalla la fa don def ndax xamna nak mbon yobou ko won Gambie ndax sam na ngoram ba ñew yalla may ko jëkër ju bax ñu ko wax Aliou Ngom aljuma ndiogu be natangu mi ci mbay lar borom bali bali am jom bëgg ko damay olof nak da setul machallah mu melne tay ji ma ngi fi nga xamanteni mom moy diwanu ginaaw ray ma teewal fi nga xamanteni mom moy Fangom nek artiste bu maga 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 mag Fangom est ce que tay ji ya ngi engager ay programme dem diko way waaw Ousseynou man damay tok ba ñu woma wal deug yalla ndax la ngay and ak nit ki mu sedd la ñaari juni wala ñet ñu wola sa programme nga dem am sa fukki juni wala sa fukki juni ak juroom wax deug yalla dafa ki dal dafa gën ci man ma ci nuyu Kodou Diouf Sacre Cœur 3 ak Mari Sar wu jëm luñu xew la taxawuma day melni xew amu fa deug la machallah Diouf bu reñ la na kor ko man do fen wa jabu xolé kor marok ñoddi wayal ma len ma deg manela Mari Sar wu jëm aawo bi suma duggu se ci kër gi buma toge ci neegu ki semi mom ndax nuyu nga diw muy ko Kodou Diouf ak Mari Sar bakal male ak seni dom sar ngundu ko majam kango yalla ñak fa ñam te ñama ñama ndu fan geej gate mbu day koku moy aaw ba ca keur ga dudlu moy sen borom keur bax lol koku la gis bu xew amé ca keur ga danan len ndax wo ngeen ndaw si ngom mom ndey lu moma bolé ak mom ndax mo ng day luma bok nday ak bay nday lum newon fi ci koñ bi fi yalla tax nak mu toxu legi te ngeej nday lum don sama geer gu bax wa Sacre Cœur 3 munuma leena fay dal machallah ndax ci ñom lay taxaw ci geew ñib ce 200,000 wala 300,000 seen keur la koy jele waye nak dama deg ne Fangom mom sa bu deme taxaw geew lam fa am duko bok ak kenn popam rek waaw lolu man ma koy wel sax même ñilay way wala ñilay aw ak ñilay tegal yépp tamit dañ koy wax ci suuf xawma nak ma xam deug la dañ waxu ñu lu am ah lolu de la na ay waxu ñu lu am ndax kéro bama joggé nak fi lacc fi ngoma lacc ngoma mi mëna ma carrément Fangom mom da bon mëna ma carrément Fangom lu am ci posam ne la kay man ben yoon la yobu Fatoumar ak Assoubaro té bama démé gis nga dama doxalé bama yexé dama sam khas ba jëlu ëppléwuma len dara ah amane dama dégg ñu né carrément yow yalla ëppalé ah lool ngeen do nak mbay ah parce da nga taxaw ni len carrément ma sen yaay té ma len yobbu ah lool duma ko def nak dama len di jox xam nga ni nit du and ak yow dila awul ndax man awu tax na ma ba nit
ci kaawlan seddu kon man duma ko def samay dom inshallah ndax teug metti na mom mi mu bot domam and ak man di teug ba son xam nga ci yoon dang ko wara jox lu seddu xolam may ñaan yalla and bi ndax mom tam wax deel sama domi mag la ñu jël ko may ko kima bokal nday ak bay lu muy dox tay ti loxom nitako ci bay inshallah asubara bu joge nako jogal mu jog mbake nak jog nako jogal mu jog mbayang jog nako jogal mu jog amul lumuy gantu ci ñun machallah seen yalla na yalla may ko pap jawam mi don borom keur amin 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 bay ko borom keuram di ba dom yi mag amin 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 ko ñaanal ni samay dom lañu duma la dag daw dañuy andandoo rek sété ñi nga xamanteni tay ji ñom lañu and won sété muy ñi nga xamanteni ñoy say dekkando ñu waxon ay témoignage yo xamanteni ci yow mu nek ay témoignage yu rafet dañuy andandoo rek dem sété ko xamna si nga wax ñu sa tour ak sa sante ak timit lan nga doone ci xew gi xamanteni mom moy fambo wa alaykum assalam ma ngi lay fay nuyo seynu job fa du ngam li ma xam ci mom moy lu bax la xam ci mom ba deug yalla ño bokk dekk fi avant ñi xam fa du ngam sax sa tundu la nga xamone dekk fi ginaaw ray fi ñu dekk takalo keur ñu nek ay nit ñu bax da wa ginaaw si bu ñu xam fa du ngam muy rak sa tundu ak seen wa keur yeb faatu nga mom lepp lu wax ci ñun rek ci mom la nek ndax mom mo bax ndax suñu kër fi luñu xewlé mom lañuy wo mo ñu defal lepp ta soxlawul dara luñ ko jox soko mu joxon deureum sax mu ne la jox nga ma ay jundi waaw bo waxe mu ne man kër ya kër ya cioro sal fala bok soxlawuma fa xaal soxlawuma fa dara te mi deug ci mom nak mbéd mi tam bo rombé boku nuyo dara ekkati ba ca kaw wax deug yalla sekkaw ñun jam ak salam ak ay wa kërëm waaw lepp lu wax rek mo ne ci mom waaw mom mo ñu gëna bax mo mel dafa tuddu ki nga xamanteni mom moy ndir ci yalla ci mu nekk roko ya waaw ta tay ji neena tay tay bu démé tay ba nekk fangom li nga xamanteni mom lañu mom la doon tay roko ya amna ci walla parce que roko ya da kay wo dafa jox ak ah bu diina bu ba xey bare ci yow tay ji xam na li nga xamanteni mo dox digënté fangom ak nga xamanteni mo sax bëgg do waaw digënté fatu ngam ak roko ya lolu mom moy li ma wax rek ndax roko ya mom suñu rak la ju bax waaw dafa wañiku bu baax sax waaw te ñu suñu place teel bi ñu jox la jox Fatou Ngom mi Fatou Ngom day dem ba kërëm mu defako lu nekk waye Fatou Ngom dafa bëgg roqé te roqé tam dafa nexa bëgg waaw wax dëgg yalla seen waak ñepp bëgg roqé waaw ñom ñaan am nañu relation bo xamne jamm ak salam roqé lu mu xewle woko mu ñew roqé bu amé lu muy yobbu ay talanga wa dara woko mu ñew ñun ñepp ñi fi waaw deug yalla mo roqay jamm lañ sik ak salam waaw man la yow tay ji nga témo ci xamanteni mom moy fangam sen yeneen defal ndoy dañu waxul lool parce que ñu bëgg lañ ne fangam tank la fangam ku bol la parce que nekul na timé da am ben ragal bo xamanteni ko dox sa xamanteni moy moy fangam ba tax tay ji nga kay neexal useul man luma wax na ci seud yalla yontu bi ak seigne touba man duma wax kenn ya fi ne te nekko fi man limay wax yalla ak yontu bi seigne touba rek motax may wax ndax yalla moma tim te ku de yak sa bammel la xam nga Fatou Ngom mi lima wax mo ne ci mom man xawma pankam mutuma jotté ak mom dara lul jamm ak salam fuma ko fekk ré kaf dekk na ci kër gi ñu takalo ni ñu dekkat fi ñu takalo wa kër mi ku ci rombu ñom soxna mbay ak ñom ki mbake asbar tante lañ may wax worna Seigne Touba bi lay tante lañ may wax Fatou Ngom man xawma pankam du yalla ma moduma ko lima won rek la gis jamm ak salam dal la ma won té limay wax ni yalla koy sédé ndax xam nga rek mo ngi yëngu tay ci nga xamanteni mom moy walu ar nga xamanteni moy way ci fecc wa lu xamna ko ci mom ndax mom fu ngi woyé rek mom mu neex mom man deug yalla mom ndax man and na mom fi dem sama dom bi ñu ki ko ñu magalé ko ñu dem fa ba deug yalla bam fa wayé mom tuba fa kala mom yalla may nako baat bu neex yalla baat bu wër ak jam wa deug yalla mom way mom mu nako ko sama nga jox ci nga xamanteni mom walu ar ci walu ar bi xana mu yokku rek gor gu ndax xam nga mom adda mom bo fi nekké day am ño xamé dañuy and am ño xam duñu and yow waye nga boyal na ñepp la bëgg rek bul jéma ut non wa ko rom nuy ko sékk mom jam té liggé sa liggé ah deug yalla yalla sam baat bi rek baat bi wër waaw sa kaddu bu mu di lam ci wa sama kaddu mu di moy ñepp ma la gëm dalen sante waaw di gëreum sama wa kër yi ki sama borom kër la ke sama yaay ak sama rak yi ak ne ci bi neeg bi sama jabarri nday fay ak mbay ñepp ma andi gëm dess ak sama doom ñom de wali sama rak faatu ñepp sama doom lañu ñepp seen bajjal la ak elage bi nga xamne sama doom ci ndaw la ah
chaque jour mu ne bajjan bajjan ñep ma ngi gëm li sant dal di la ñaanal gudd fan ak wër di ñaanal fatu ngum gudd fan ak wër ba njabotam gi lepp li ñam ci mom yalla xiyalla jënte bi ak Serigne Touba eggal ci jamm ak salam yalla defal ko xewal yu bari ak wërsa gu bari Moussa wal ban ñep ñu bokk ko wa salam nit sey dekkando lañ ñomit ñu wax ay cadeau yo xamanteni cadeau yu rafet la ñomit lan nga sekk ak ñi xamanteni ñoy sey dekkando waaw suma dekkando ñom deggo li ma la wax dama ne la dama leena baye ak yalla ndax ñoma bëggal seen bop ndax ki la bëgg mo la sonal koñ bi liko commencé feema dekk ba fi ko taxaw tay mu ne fatu ngom ñom ñoma ubil seen xol yi duggal ma ci te billahi wallahi balan ko don xam nga dugg ci koñ do wala nga dugg ci koñ bi ñom dañ ma bëggal seen bop yalla ma bolé ak ñom Inès, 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 In